weer bu ne gën jaa néew luy toll ci ñetti téeméer ak juróom fukki tonnes ci wàllub jën dana nekk li nga xam ne danañ ko dugal ci Tambacounda buñ ko xaymaa ci wàllu koppar mu war a toll ci téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñetti millions ci sunuy koppar loolu lépp ci jën buñ koy dugal ci diwaan bi ala kulli alin danañu toppatoo lu jëm ci wàllub yoreen ak cet ci wàllub jën yi nga xam ne dañ koy jaay askan wi ci noonu nag ay partenaire Gowamer dikk ngir jàppale mareyeurs yi may leen ay caisse isothermique ak bac manutention waaye nag yemul foofu ñu amal leen ay sëkkub lal ci yan pexe la ñu war a def ngir toppatoo jën gi ak cet gi nga xam ne moo ci war a ànd. Mor Gueye depuis bu mu ñëwee dafa am beneen taxaw bu mu am maanaam jàppale napp bi si wàllum géej gi mais suqal napp yi aussi si wàllum dëkk yu nekk si biir àll yi. ñaar téeméer ak juróom fukki mareyeurs yi bokk ci kuréel bi ñoom nag ñu ni danañu daal bàyyi lépp loo xam ne ay jëfin yoo xam ni ajuwul woon ci wàllu cet danañ ko bàyyi ci marché yi ak fi nga xam ne ñu ngi ciy yëngu daal di leen dépanner lenn ci camion frigorifique yoo xam ne dañoo paan daal di gaare fële ci biir gouvernance bu Tambacounda. loolu parce que war a daw 300 kilomètres 400 et quelques kilomètres te amoo oto bu baax amoo oto pneu yu baax dana métti. laaj yooyu nga xam ne mareyeurs yi wax nañ ko daal di na dugg ci nopp ki nga xam ne moom mooy El Hadj Bouya Amar gouverneur bu Tamba mu ni dootul yàgg dara danañ ci indi ay saafara. depuis 4 ans 5 ans ba léegi camions yi récemment doxul mais yéen sax dafa tombé en panne wala jàdduwul léegi ministre ne damay récupérer camions yëpp daal koy defaraat fay mécanicien ba koy defaraat pour ma jox ko nit ñi mën ci liggéey donc camions yi moom mu ci gaare. Thierno Mbengue président national mareyeurs yi ci Sénégal itam ñaax na ñi nga xam ne ñoom ñooy mareyeurs yi nekk ci Tambacounda nañu toppatoo bu baax matériel bi nga xam ne jox nañ leen ko ci ndimbalal Gowamer waaye itam ba tey nee na lépp lu jëm ci wàllu cet ala kulli àllen kenn ku ci nekk war nga xar sa tànku tubéy toppatoo ko dana la jëriñ daal di jëriñ askan wi nga xam ni ñoom ñooy jëfandikoo.